alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayidi saadaat sayidina muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kaabatul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dawil islaax wa man tabiahum bi ixsaanin ila yowmin tuxsaru fihi l ajsaadu wal arwaax. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmu yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci sabab yi nga xam ne dafay màbbu jëf ju baax ma waxoon la démb ci waxtu wi ne la yéem sa bopp di daagu su boobaa dafay màbbu sa jëf yu baax yi nga jëfoon naka noonu ak rëy rëylu mënoo rëy sax waaye da ngay jéem a rëy rëylu di bàkkaar bi nga xam ne moom la njëkk a moye yàlla ki ko njëkk a moye di iblis alquran ne abba wastakbara wa kaana min alkafirin moo tax kon rëylu lu bon a bon la yonentu baa ngi wax ne sax laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala daratin min kibrin aljana moom dafa dugg koo xam ne ba ñu vérifié xolam ba lu toll ni peppab atom gën a tuuti peppab sànkalañ mi ngi ci xolam ba ci rëy kooka du dugg aljana ku dugg aljana safara nga jëm kon rëy baaxut léegi-léegi nit ki dana rëy ngir askanam man mi ci askan wu rëy laa bokk yax bu rëy la bàmmeel xàmmeewut yax bu rëy man mi askan wi ma bokk ay garmi lañ ay gararar lañ wala nga ne ci famille sëriñ laa bokk wala nga ne ci famille buur wala nguur laa bokk yooyu yëpp dana war a rëy dana la dugal safara xam-xam ak i diplomate ak i ay diplôme yooyu yëpp nekk ndomba tànk guy gane si nit boo ca ragalut yàlla mën na laa yóbboo rëy ba nga xeeb ñi ko amut nga yàqule dem safara ndomba tànk yi di am mbubb muñ la xabal nga xam ne man nga koo sol ca marché ba ñu fekk la fa summiku la ñaataa fi nekkoon ay ministre ñi folli leen te ña ngi ko déggee ci rajo yi wala ñu liiree ko ci journaux yi mën na leen a fekk ci marché wala mu fekk leen ñi tukki kon seen mbubb mañ soloon dañ koo summi te fekk ñu ngi ci mbedd mi moom mbubb ku xamut xàmmeewut mën nga caa tiitaru ba rëylu ca nga mujj ni bu ko yàqule ci ëllëg mu dugal la safara suñu waajur wa Seydi Mouhamadul Amin Hakim la day wax ne doomu aadama nit ki ñetti mbubb la am sa mbubb mi nga xam ne dañ la koo xabal ak mbubb mi nga xam ne yaa ko xottil sa bopp ñawlul ko sa bopp natt ko ci sa bopp mu yem ak mbubb mi nga xam ne da nga koo donn mu ne nag mbubb mi nga donn mooy mbubb mi nga bokkaate mbooleem koo bokk ak baay rek yéen a bokk donn mbubb ma mu ci ak cëriñ muy ci ak daraja muy ci ak kër gu ngeen bokk ak lu bokk lu ngeen war a def mu ne boo bokkee mbubb ma ñoo xam ne mbubb mooma rek lañ xam soo bëggee xam jàmm bàyyee leen mbubb ma coow lu bari tey ngay dégg soxorante geeg liggéeyante geeg fiirante geeg li ci ëpp lépp bokkaate mbubb yooya moo koy yóbboo ndax mel na mbubb bu ko téeméeri nit bëggee bokk bu yàlla defarul xol ya soxoranteeg añaanante munut caa ñàkk soo ko bokkeeg ñoo xam ne nag menn mbubb mooma lañ xam bàyyee leen ko
mu jeex. sa maneen mbubb mi mooy dañ la koo xabal mooy mbooleem pal gu la état jox rek mbubb muñ la xabal la. am na ci yoo xamante ni dañ la ko xabal fii ak juróomi at su ko defee député yaag yooya dugg ca muy saxaar goo xam ne par juróomi at la fi jaar. am mbubb moo xam ne dañ la koo xabal par at rek muy ci assemblée baag la ca xaju. am mbubb moo xam ne dañ la koo xabal par juróom-ñaari at muy njiitam réew ak mu mën a doon. am mbubb moo xam ne tamit dañ la koo abal waaye utaluñ ko at foo toll mën nañ koo summi. mu ne mbubb mooma jarta tiitaru jarta rëylu ndax foo mën ngaa dem ba ca digg marché ba ñu fekk la fa summi la ko nga nekk ku nekk yaramu kese. mu ne kon nag mbubb mi jara sonnee mooy mbubb mi nga fàggul sa bopp te mooy li nga liggéeyal sa bopp ñàq ko ba yàlla jox la ko. booy solal mbubb mooma nga tànn ko ca ñaari mbubb yële mbubbam bokkaate maag mbubb mi nga xam ne tamit dañ la koo xabal te foo toll mën nañ koo summi. mu ne kon doomu aadama ñetti mbubb yi rek la xam muy wax joo xam ne wax ju xam-xam solo la wax la joo xam ne tamit wax ju xam-xam balaaga la. kon ak rëy mbubb muñ la xabal dana koy waral moo xam juróom-ñaari at ak juróomi at ak xat lañ la ko xabal ak wala xutaluñ ko xàpp sax boo ca xamul sa bopp rëy lu ca mën na caa am ba yàqu la fekk la ca. te rëy nag mooy fi rek diis baaxut ndax diis day waral diig nag kenn bëggut ko ndax safara sax bu lakkoon ci dëkk wala ci kër bagage yu xoyof ya rek ñooy mucc waaye bagage yu diis ya mel ni lal yaag armoire yaag machine ya dafay mujj diig ke safara wa. kon nag lu diis mujj diig ci safaraaw zahir wi kon tamit ku diis bu ëllëgee da nga diig ci safaraaw baatin wa ëllëg. kon diis baaxut nit ñi nañ xoyof yonent bi nag biñ ko laajee rëy dañoo foogoon ne fonk sol yére yu baax la mu ne déedéet. dañoo foogoon ne takk jabar ju rafet la mu ne déedéet. dañoo foogoon ne tabax kër gu baax la mu ne déedéet. dañoo foogoon ne am waruwaay bu baax la mu ne déedéet. yooye nag mën na caa jaaree ba rëy bu xamut boppam waaye rëy piir daal ñaari yëf rek la batarul xaqi wa xamtu naas. saa yoo nekkee koo xam ne bu ñu la waxee dëgg nga bañ soo ko yëgee soo ko yëgut rëy nga. saa yoo nekkee koo xam ne dangaa xeeb nit ñi soo ko yëgee soo ko yëgut rëy nga. mbubb yi ñu xabal la nag ak sa mbubbi bokkaate yi wala sax mbubb mi nga fàggul sa bopp sax yii yëpp mën na laa yóbboo ci xeebe. man ngaa liggéey fàggu ba am sa mbubbi bopp mu jox la ay diplôme yu kawe nga am place yu fort loola tax nga xeeb ku xeebuwut. loola tax tamit nga jàpp ne yaa ëpp ñëpp xel ku la wax dëgg nga mer su boobaa rëy nga. moo tax yi ma njëkkoon a lim duut jëmmi rëy waaye nag rëy mën na caa sababoo bokk ci askan wu rëy man sëriñ laa man nangam laa di ko tiitaroo bu la taalibe waxee dëgg nga mer. bu la sa jabar waxee dëgg nga mer bu la sa doom waxee dëgg nga mer ne man diw duma wax dëgg foo ko teg loolu lépp rëy rek la. dëgg pusaab yàlla la xale mën na koo for jigéen mën na koo for taalibe mën na koo for sëriñ sax mën na koo for su boobaa nag bu ko ñëlee foree te foroo ko buñ la ko joxee jël ko moomuñ ko dëgg yàlla la. allahu huwa alxaqu walxaqu huwa allah. naka noonu tamit mbubbi xabale yii ñu lay xabal tabaarakallaahu nga kilim sa woto bii mu sedd guy nga takk sa karwaat bi ba takk yaa ngi takkaayu ba takk sa bopp far su ko defee nag takkaayu waaj ke sentir ba nag chauffeur bay dawal nag nga taanaayu boole koog maanaam ca gannaaw oto ba nag fireeku bala ngaa génn ñu ubbi buntu ba yooyu yëpp boo ca amul sens man nga caa jëlee ak rëy mu yàqal la nga yëg ko ci sa xol ne foog ne lii kat yaay ju sëy rek la ko may. foog ne baay ju baax rek la ko may foog ne sëriñ bu mën a ñaan donga la ko may foog ne ànd ak diw ak diwa la ko may lu ko defee nga jaaree ca jëlee ca bokkaale jaaree ki jëlee ci rëy sa jëf yëpp bokk mabbu nga dee dem safara ndax da ngaa commencé à zéro. kon alxayla u muy ak daagu baaxut alkibru duma ko firee rëy waaye rëy lu laa koy tuddee sax ndax rëyoo. alxoj bu muy xéem sa bopp baaxut lu ñu wax nga ne maa ko man lu ñu wax nga ne maa ko fi dàq
lu ñu wax nga ne man rek ko man su ma ko defut du baax su ma ca bokkut du dox yooyu yëpp xiim sa bopp la dafay yàqal nit. bokk na ci lii màbbu jëf timit nag adamu i'taa'il ujratil kaamilati li saahibiha min bannaa'in aw najjaarin aw haddaadin aw gayrihim. liggéeyloo as gor mu liggéey ba ñaq nga war koo fay nga di ko dawloo ba mujj ñaqaat li nga njëkkoon a am ci lu baax yépp màbbu na. waa ji entrepreneur la nga jox ko sa sànce bi tabaxal na la ko nga koy dawloo yaa ngi jënd ciment yaa ngi jënd fer waaye fayoo ko moom tamit mujj na am problème ak mi ne bari yam doon liggéeyloo loolu dafay màbbu sa jëf ji. wala nga fay chef de chantier ba di entrepreneur ba mu jël loola lekk xàq ja bañ a fay mi ne bari ak te loola bëri lool ci entrepreneur yi loola tamit safara rek lay lekk ca biiram ba su boobaa moom tamit loola day màbbu jëfam. wala kii sax ndeysaanam menuisier la woon defaral na la lal wala kay defaral na la armoire ak la ca aju waxante ngeen defee na ko ni nga ko bëggee woon waaye moom ni mu ko bëggee joxe woo ko dafay màbbu sa jëf ji. moo tax kon xeeti liggéey yi muy muamalaat yi loo ca wax ak nit rek bu ngeen ca xeggee fayal. am na ci nag muamalaat boo xam ne dañ koy tuddee jual ci fuqaaw yi mooy defal rek bu sottee ma fay gasal teen bi bu bënnee ma fay fekk bënn du ma fay benn dërëm boo xeboo gas téeméeri meetar sama nag wéeréer woon mën naa koo gis demal bu feeñee ma fay la fukki junne mu dem seeti ba bëgg a dee gisul dara doo ko fay dara. demeet surga bii nga wax ak moom mu ne mooy bay tool yi ba roñ ngooñ mi indi la gerte gi sa kanam nga door a fay téeméeri junne juróom-ñetti fukki junne defagut ko lu mu ca sonn doo ko fay dara kooku mooy joxal ci fuqaaw yi. waaye nag la ngeen wax bu sottee rek ñaq na nga ko fay gaaw balaa ñaqaat. kii nag moom par weer lay fayeeku shahriya la yéen a waxante par weer woowa nag deena soo ko xamee soo ko xamul ñaq na gaawal fay ko balaa la 5 plus tard balaa passé la 5 nga fay ko wala la 15 ngeen waxante bu la 15 gotee ñaq na kon tamit gaawal nga fay ko. wala kii nag moom la ngeen waxante defal ma lii rek ma fay la lii mu jeex kon su boobaa ma ngay def la ngeen waxante bu paree fay ko ca na ngeen ko sartowante. waaye jamono jii da ngay liggéeyloo nit mu sonn ca di daw ba mel ni bor la boo xam ne yow mii di ko fay yaa ko moo la ko xameel di la saraxu dana téléphoné dana jënd crédit heure bu ne dana fa ñëw heure bu ne ma ngi cay dox ak lijjanti dana dem ba mujj neexlewaat ca bor ba sëriñ yum ca ñaanloo wala mu neexlewaat ca ci yoon ku ko mën a dimbale ba mu jot ci xàqam yooyu yëpp lu bari la ci suñu réew mi te dafay màbbu jëf nga commencé à 0. moo tax bépp looy dugg su la wóoree ne mënoo fay bàyyil ba man ko soo ko mënul bul liggéeyloo nit ñi seen xàq yi di jël seen ñaq wa di ko siitaatu di ko lekk ñoom ñi nekk ci coono ci tàngoor wa loola du la jig soo koy defee da nga dem ba sa biir bi dootul sa tànk yi du ko xattanati ñu mujj dagg tànk ya wala du ko xattanati ñu mujj xar biir ba wala du ko xattanati ñu mujj wàññib cër nga joxe ca dee bu la yàlla jéggalul nga dem safara. nañ moytandi ko xàqi doomu aadama yi ñi dundee loola baaxut te bëri na lool. bi ci tegu tamit ci xàq ya mooy juróom-ñetteel ba mooy lu yàlla xaraamal carrément nga xàttee ko xàtteeb lu yàlla daganal. di yàlla saxal ci alquran ne nit ki bu fasee jabaram ñetteelu fase bu la bëgg ngóor a tax nga ne ma koy defar yi boo ko defaree musiba rek nga defar. bala ngaa defar sëy bu yàqu laajal nu mu yàqoo su yàqoo ci faseem raci yu nga arrangé amul joxe dara comme yedd ga jeexagut su yàqooyee ci faseem bàyyin nga takkaat bu yàqooyee ci faseem batt nañ ko wutal jeneen jëkkër jum bëggal boppam mu bëgg ko ba ñu wéet mu jàpp yedda ba yeddam jeex ka ko bëggoon ka ko njëkkoon a fase door a dem sànni bu moom ñëpp a xem lii lañ bëgg. waaye ngay defaral koo xam ne borom baax da saw ji la wala yow ci sa bopp sax yaa ñëw di ko baara yëgooxal te loola nekk yaxab teg sab alquran bu mu xaraamal
loola dafay màbbu jëf yi nga njëkkoon a am te loola dafa lay dugal safara. lu yàlla xaraamal tamit nga ne dagan na wala nga dañ koo sib lu mel ni cigarette di lu xaraam nga xam ne xat mu jot cigarette dana rey juróom-benn million lay cigarette di rey par at. boo boole woon sida nga boole ko feebaru siburu ñoom ñaar ñëpp la ñuy rey par at juróomi million la. boo jëlee siburu ñetti million lay rey par at sida di rey 2 million par at daanaka million ba genn wàll yëpp nag góor jigéen ñi la maanaam ñu ci lañ koy jëlee ci góor jigéen ba jëlee ci sida ñoo ëpp ci ñi am sida. waaye boo doon jël tey ñi sida nii rek te duhut ak góor jigéen matuñu 1% ci population yi. su ko defee kon nag ngóor ak jigéen lu bon la bala ngaa dee rek yàlla wan la mbonam nga soo deexee tamit nag yàlla gën la koo wan. kon lu ñaaw a ñaaw la te bari na ci suñu réew mi lool ñu bëree bari di ko def ñu ci siiw ñi di ko jëfandikoo tabaarakallaahu ba góor jigéen ñu bari bu ñu rappeeloon seen farya rek nga téye sa gémmañ gi nekkoog ndeke ci la bokk. moo tax daal damay wax ne ci suñ jamono jii mbooleem xeeti mbon ya tasaaroo woon ca xeet yi ñu jiite woon ñun xeet wi ñi ngi dagale mbon yépp di ko def di dox ak moom. bu ñu yàlla rusoohutoon sayduna muhammad asamaan daanu suñ kaw wala suuf si xar rek ñi dugg ci biiram ndax la doon waral suuf xar mbaa asamaan mer lu ko raw tey ñi ngi koy teg ci kaw suuf yàlla rusee ñu yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam. wa ma kaana allaahu muadibahum wa hum yastaghfirun wa ma kaana allaahu li yuadibahum wa anta fihim ñi comme ñaari garante ya rek yàlla ne duma leen mbugal feeg yaa ngi fii duma leen mbugal feeg ñi ngiy jéggalu. su ko defee kon nag wa ma kaana laahu li yuadibahum laamu juhóot la borom muqaddimatu kokki ye nee na wa kullu laamin qabluhu ma kaana aw lam yakun fa lil juhóodi baana. kon xeeti mbon yooyu yëpp dagale nañ ko. cigarette nag soo boolee li sida di rey 2 million la li siburu di rey 3 million la muy 5 million par at. moom cigarette moom kenn 5 million lay rey par at. su boobaa nag yow mi tux cigarette di ma déglu ndax dangaa pare ngir bokk ki 5 million yi war a fanaani seen bàmmeel ci at mi wala déet. soo ci bëggee bokk galan baa ngoog yaa ngoog soo ci bañee bokk nag bàyyil galan bi jërut naan damay ñaanlu ji comme ba nga cay dugg ñaanlu woo woon jërut ñaanlu dogu rek ngaa xëyoon di tux xëyal bàyyi rek mu jeex. ñaareel bi tamit benn mégob cigarette boo tux muy benn galan wàññi na ci sa dund gi 10 minutes ak juróom-ñaar kooka boo taxee booy tux ba bu set paquet wala ñaari paquet nga def ko 10 at nga def ko ñaar 10 at nga yëg nga ñàkk yëg lu mu néew néew ñaar 10 at jëm fanweeri at wàññeeku na ci sa dund bi. moo tax tuxkatab cigarette boo gis boo xamee da caa kare du gudd fan gàttu fan rek mën na laa yóbboo deegu ñaaw ndax booy sukkuraat ci darab bu weex sa sutura dana xaweeku mbooleem sa pax yi dana génnee ndox mu ñuul kok ci sa bakkan yeeg sa gémmañ geeg yeneen jaaruwaaya soo ko defee nag ci darab bu weex dafay mujj ñuul kok. Cheikh na Tidiane bañ cigarette ba ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil sama kurus gi. ab Tidiane du tux Cheikh na Tidiane wax na ko loo mën a wirdo suba ak ngoon ngay tux doo dara mu ne kuy tux cigarette mënta maye tariqa bi kuy tux cigarette mënta jël tariqa bi. maam Khalifa Niass waay ko ci ndigalal baayam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne amma tariqatuna laysat li sharibihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. dem na sax ba ne kuy tux cigarette ba dee bàyyiwuloo ko bu ñu la suulee penku bi gedd la. man lam yatub wa huwa bi duxaani du sugalin yastadbiril bayta fii ma qad xakal ulama. kon nga xam ne cigarette lu bona bon la lu xaraam la saa yoo taxawee ne dañ koo sib mbaa nga taxaw ne dafa dagan yow daganal nga lu yàlla xaraamal te loolu day màbbu sa jëf yu baax yi nga njëkkoon a jëf yépp nga commencé à zéro. kon cigarette dañ koo sib duwut lu simple boo ca xamul noppil taxaw naan cigarette tamit dagan na duwut lu simple boo ko xamul noppil mbooleem góor yi yàlla may cër
d'accord nañ ci xaraam ak cigarette. alquran xaraamal na ko. cigarette lu nit gàtt-gàtt xam nga ne day joxe feebar. lislaam la nag du daganal looy jëfandikoo mu lay jox feebar. lislaam du ko nangu. moo tax sax ki liggéey paquet bi maandu na bañ na ko ba ne baaxul ci santé la bind ca paquet ba. yow na nga di ko jëfandikoo xam ne lii baaxul ci sa santé yaa ngi xaru. te alquran nee na woon wala tulqoo bi aydikum ila tahlukati wax na ko. ñaareel bi alquran nee na wala taqtulu anfusakum innahu kaana bikum rahiman bu leen rey seen bopp ndax moom yàlla dafa leen a yërëm. kon nag yàlla bu la yërëmee nga bëgg a rey sa bopp du dara loolu jëfandikoo lu la jigut. te même luy dagan boo demoon ci médecin mu xool sa tension ne yàpp xar wu bees baaxul ci yow, yàpp ganaar baaxul ci yow, yàpp nag baaxul ci yow, nga lekk ko sa tension yéeg nga dee da ngaa xaru. rawatina nag lu bon loo xam ne xet gaag xasawaay ba dafay lor malaaka. kon nag loola bokk na ci aaya yi tegtale xaraam ak cigarette. ñaareel bi tamit cigarette dafa nekk luy yàqaalal la yàq xaalis mënta paase taxal ko. nga jël léegi loo jëndee 750 wala 650 taxal ko léegi ci bëccëg bi du lekk du naan du yoonu Makka. yàlla ne wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifin wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman. bale mooy inna laa kaana bikum rahiman bii mooy innahu laa yuhibbul musrifin. su ko defee kon yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la. ba tax na yow boo fi nekkee di tuux ba bu set benn paquet 750 800 léeg-léeg nga jël ñaar muy ay 1600 nangam ay presque 2000 francs te am na kër yoo xam ne 2000 francs mooy seen dépense. am kër yoo xam ne tabaarakallaahu 1000 francs mooy seen dépense. yow nag yaa ngi dépense oo safara wooy lakk ci sa biir bët bu set 2000 mbaa bët bu set 1000 francs ndaw dépense bu bon. dépense boo xam ne soo ko tegalee sa waajur wii di sa baay di nit ku yiw du ca lekk, nga jox ko sa yaay du ca lekk, nga jox ko sa doom yu baax yu am jom yi duñ ca lekk. dépense boo xam ne yow kenn ca wéet lu dul koo xam ne yaa ko branché ci sa doom yi booba dépense baaxul. kon wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin mooy ñaareelu aaya bi tegtal ne cigarette dafa xaraam ndax yàq xaalis la. loola boo ca nekkee nag dépense woo ko te bu set 2000 ba mat at ñaari at ñetti at fukki at nga nekk ku ndóol ku sonn daw cib sëriñ naan ko ñaanal ma tabax kër mayoon nañ ma terrain fële boo ma ko waxee ma ne la màbbu nga sa kër gi ndax li nga tux buñ la ko remboursé woon nga tabax étage. benn safoor ab kalandoo waxoon na ma ko maa bëggoon nga ñaanal ma daal damay siiru ci kalandoo yi ma mën a am sama kalandoo bopp ma ne ko ci siiru ci kalandoo ngay dee kalandoo ak ndóol sax sorewuñ yow moom ci kalandoo ngay dee maanaam te tamit ci siiru ngay dee ndax yow la nga waroon a jëndee kalandoo ak taxi ba taal nga ko bu yàgg. bëri na kuy siiru ci taxi waat naa ci yàlla taxal na taxi am ba. bëri na tamit koo xam ne taxal na yoonu màkkaam waroon a yóbbu waajuram yi te lépp ci cigarette bi rek. moo tax loo ca tux dencaatal lu toll noonu lu ko ëpp da nga ko fajoo kenn mënu ci dara. kon cigarette dafa xaraam yàq xaalis la. cigarette dafa xaraam ndax dafa lay bijjël feebar yu bon ba ca gën a ñaaw mooy cancer rawatina nga yore ulcère jox cigarette faw nga am cancer. te cancer de foie la lay jox wala cancer de poumon yi te loolu ku mu dal nga dee kenn mënu koo faj rawatina na bu la yéexee dal foo jëm jar na bàyyi xel. moo tax gannaaw bi alquran waxee hadis wax na xaraamam ga yonentu bi nee na kullu mufattirin rek xaraamun lépp luy na saxal doomu aadama rek xaraam na. maam xalifa ne cigarette mooy nday ja hiyal mufattiru wal iftaaru indahumu raxawatun tuurisul idraara multazama. kon cigarette a ngoog. moo tax Sidi Mahmoud Kurdi yu nitu yàlla ku mag la nekkoon fële ca Égypte benn bis benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko ndax cigarette dagan naam xaraam na. moom nag yàlla mayoon na ko mu daan gis yonantu bi mu ne ko demal ba suba si laa lay mën a tontu ca guddi ga rek mu def la mu def gis yonantu bi toog am ku ñëw wër ko di séddale guru ak tàngal yonantu bi jëllu am ku yore cigarette bëgg a joxe yonantu bi ne nañ ko dóor dàqe ko galan yay wadd di ko dàqe di ko dóor galan yay wadd ba kenn gisatu ko. waa ji xëy rek ne ko sama laajab démb bi mu ne ko tàngal dagan na de
ak guru waaye cigarette moom dafa xaraam. gis naa yonent bi démb ci melokaan wu mu wan ma ko li muy tekki lam ma ko wanee kuy tux cigarette ba dee ci dóor rek ngay mujj. lii la ci Sidi Mahmoud Kurdi yu wax demal ca Bughyatul Mustafid lii ma wax la danga ko ca fekk. naka noonu tamit Cheikh na Tidiane wax na ko dafa amoon benn bëkk néeg bu daan tuux di ko nëbbu ndax ko kuy sëriñ nag yaa yore taalibe bu ne comme sëriñ bu ne nga rek da nga yore taalibe bu ne yàlla dogal nag muy tuux di ko nëbbu dem ba war a sukkuraat mënta tudd baatu seede bi ñu wax ko Cheikh na Tidiane mu ne laaj leen soxnaam soxna si ne de jàng alquran kenn mënu ko ci wasifa kenn mënu ko ci xoor ak jullee kenn mënu ko ci law laa xam nga jàll mooy sikkam ba mooy daal da doon póon seex ne wax leen ko mu tuub li ko mooy bu dee safara la jëm kenn mënu ci moom dara ca la tuubee rek yàlla yenkewal ko mu tudd baatu seede bi door a dee dëj booba lu ne Cheikh na Tidiane wax na ko ci cigarette ba ci la wax ne sax kuy naan sàngara kuy tux buñ ma ñaanee wirdo ma may kii naan bay kii tux ñu ne ko lu tax mu ne kii naan xam na ne sàngara dafa xaraam lu xaraam nag boo koy def te nangu ne dafa xaraam jullit bu bon rek nga wax yaa ngi ci diine ji ñii tux nag 90% koo ci wax mu ne dañ koo sib wala mu ne dagan na lu yàlla xaraamal boo ko xatteeb luñ dagan xéeféer nga sama tariqa bi danaa ko jox jullit buy mooy mais du ma ko jox xéeféer xoolal fi Cheikh na Tidiane yi gisee kon loolu la ca wax loolu ma wax la boo demee ci téere bu ñu tuddee Ifadatul Ahmadiya danga ca fekk li ci Cheikh na Tidiane yi wax ci cigarette ak la ca xaju. Sëriñ Fàllu Mbàkke nit ñëw na ci moom ne ko cigarette dagan naam daganut mu ne ko mbaa yaa ngeeg benn mu ne ko Mbàkke maa ngeeg ma kay benn mu ne ko taalal waa ja taal di tuux rek di xër sëriñ bi fatt bakkan yaag mbaax ga kersa ga ne ko tuxal waay waa jay tuux rek mu ne ko tuxal waay ba mu des cat la ndeke da koy jàngal rek mu ne ko sëñ bi nag yaa ngi may wax tuxal waaye su ma ko bàyyiwul lakk mu ne ko mu ngoo yaa ko waxal sa bopp boo bàyyiwul cigarette wallaay da nga lakk yaa ngi dund mu lay lakk soo deexee tamit mu lakk la ëllëg lii la ci sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon xakim la woon ci njàngale mu jege mooma genn waaye daana tux romb sëriñ Abdul Aziz Dabaax yàlla dogal nag sëñ Abdou gis na ko waaye moom ba mu gisee sëñ Abdou rek sànni galan ba sëñ Abdou kersa ga ak mbaax ga foral ko jox ko xam naa keroog waa ji bu xamoon jom keroog kersa ray ko gàcca sëñ Abdou ne ko loo nëbbut yàlla nëbboo ko yonantu bi nëbboo ci Malik loo ma cay nëbbu kooka bu xamoon gàcce foofa lay xam ak cigarette ba comme na waaja defoo nag tafsir Moustapha ca tay ba nga yéen ba ko waaja ñëwee ndonga la di ko siyaare si ndeke gënd ak tuux ga mang ca poosab dënn ba mu ne ma ngay sukk rek mu wadd fekk sëriñ bi ñaanal na ko ndeysaan ba muy war a dem nag sëriñ bi for ko rek jox ko mu gàcce xam gàcce lool rus lool mbooloo mu bëree nga fa te da ko daan nëbbu ba mu demee ba génn dëkk ba di tay ba nga yéen garab gam njëkk a dajee rek la dóor ngën ga ne ko gàcce gi ma teg tay ci këram ci kanam sëriñ te tafsir Moustapha duñu xegg àllaaxira fii laay xam ak yow waaye kooka tamit baax na ndax bu ñëpp defoon noona rek bu yàggee ñëpp bàyyi tuux Cheikh al Islam Haji Ibrahima benn waay mos naa aji Màkka ñëw nag ne ko sëriñ bi kan ndeke yéen ngeen a tàng rek waaye cigarette dara nekkut ci naar yi ñi wàccee ci ñoom alquran yónni fa yonantu ba maa leen fekk ña ngay tuux Cheikh al Islam ne ko naar yi nag bu ñu wàccee ci ñoom alquran tamit mënuñ ñu ci te maa ngi lay xamal ne lu xaraam mooy lu xaraam donte ñëpp nga ca lu baax mooy lu baax donte nekkuñ ca bëri tuux ak naar yi du tegtale dagan ak tuux moo tax sax booy tuux di tuux ba dem Màkka boo muy tuux dootoo baati cigarette ndax naar yi ñoo dàq tuux ma tuuxaan bañ dañ ko bay monter seeni racole ya ci ay kii yoo xam ne ay boîte yoo xam ne tuux rek la fa nit ñay jëlee racole la ñu mujj di ko tuxee loola ci boîte yu bëri am na fa kon cigarette ngoog ak xaram ga mag ñëpp d'accord nañ ci alxuraan wax na ko hadisu yonantu bi wax na ko su ko defee kon nag loola yàlla xaraamal boo ko xatteeb luñ daganal wala nga xatteeb luñ sib dafay màbbu sa jëf yi nga njëkkoon a am yépp nga commencé à zéro kon nañuy bàyyi xel ca loola tabdilun wa taxyiru xukmin min ahkaamillahi taala li gardin min al agradi yooyu yëpp dafay màbbu jëf
naka noonu tamit doxadal martaba yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam martabaam nu bootoom gu foor googa nga yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci yonantu bi mbaa nga yëkkati ak xeebeel di ko teg ci alquran su boobaa nga yëg nga ñàkk a yëg rek murtat nga génn nga ci diine ji. moo tax nit taxaw xas sa moromam nit xas loi boo xam ne dafa tegu ci loosu nit ñëpp jug dal ci kawam waaye ba mu xasee alquran ñëpp ne yàcc kenn waxu ko dara mu dëggal la Cheikh Omar Fuutiyu ne li kulli qatilin naaixatin yanaxnuhu wa laysa ala diinil muhaymini naaixu Cheikh Omar Fuutiyu ne ku dee xam nga ku la jooyal sa dëj ba mooy diine rek moo xamul ku ko jooyal dëjëm fii loo fi wax bàyyi jàmbur mu xeex ak yow loo fi wax sëriñab jàmbur balaa xam dangaa dofam dofut mu ray la waaye loo fi wax diine ji wala nga wax ko yonantu bi dañuy wax ne dana torox rek waaye du jaral kenn mu jaay bakkanam loolu day tekki ne suñu ngëm dafa feebul suñu cofeel ci sayduna muhammad suñu cofeel ci alquran dafa manki waaye alquran buñ ko soppoon ku wax dara alquran wala nga wax ko yonantu bi doo fanaan biti dañ lay war a rey te loolu tamit la lislaam xatte moo tax kon at tahawunu bi martabati nubuwati wal malaikati alayhim salaam mimma yuaddi ila alxat min maratibihim al aliya ka nisbati rikaabin yooyu yëpp almanhiyaati alayhim aw nisbati aybin fi zawatihim loola wama fi maanaahu dafa nekk loo xam ne day yàq dalay yàqal tamit nisbatu irtikaab askane danañoo toggoo lu yàllay tere ñoom yonantu ya te xam nga ne ñoom mënuñoo mooy ni la naaw ci jaww ji jafee ni la mooy yàlla jafee ab yonantu yooyu yëpp nag nga koy doxadal yonantu yi war leen a fonk nga xeeb leen di leen askane ak mooy loola dafa lay yàqal moo tax toog ñàkk a xam ak gàtt xam-xam tax ngay askane Suleymaan soxna yu yooya bay naan dafa doon nangu soxnaab jàmbur loola boo ko gëmee mbaa nga wax ko mën a laa génnee ci diine ji yonentu yàlla Daawud ak nguuram gu rëy ga nga tax nga cay wax yoo xam ne dafay xeeb yonentu yàlla Ayuba ak feebaram ba xamoon na mu demee nga cay wax yenn wax yi dalay murtatloo génne la ci diine ji kon yonentu yàlla yi seen jëmm ya yàllaa ko sellal kulluhum maasumun yàlla leen musal mënuñoo mooy yàlla su ko defee kon nag loo ca wax loola mën na laa andil yàq kon nag yii bokk na ci màbbu jëf yi maa ngi ci fukkeel bi bu subaa ci waxtu wi nga topp ma sof ak yow li ma sosoon ak yow waaye bëgg naa li ma wax lépp ngeen topp ko yéex a julli tàkkusaan gi nañ ko bàyyi nuur ci lekk xalal ju xaraam nañ ko bàyyi liggéeyloo doomu aadama yi war leen a fay seen xàq di leen dawloo nañ ko bàyyi tiitaroo ko rëyloo xéem sa bopp nañ ko bàyyi soppi xattee yàlla yi lu yàlla xaraamal ni cigarette nga ne dañ koo sibak dafa dagan nañ ko bàyyi xattee ku fase jabaram ñu war koo bax da saw ji nga koy baara yëgooxal mbaa nga ko koy defaral ne mën na koo takkaat loola nañ ko bàyyi yii yëpp boo ca def dafay màbbu sa jëf yi nga commencé à zéro kon nag foofu mooy suñ bindam tay bi foofu la yam boo ma toppee suba nag ma sof ak yow li ma sosoon ak yow mottalee ko nag yi màbbu jëf yi yëpp ñi man koo xam mu nekk ñetti waxtaan bii mooy ñaareel bi may war a def ak yow suba nag mooy nekk ñetteel bi insha allahu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu